fait situation bi pare boo xamante ne ci wàllu santé laa leen di jox nan la mbiri tëddee danaa jox kàddu gi ministre bi xamante ne moo yor lépp lu jëm ci kaaraange gi muy ministre Aly Ngouille Ndiaye ak ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu transport ministre Oumar Youm ak ki yor lépp ci jëm ci wàllu caada ak communication muy Ablaye Diop ministre Ablaye Diop ñoom ñu waxtaan ak yéen ku nekk ci li xamante ne mooy sa taxawaay ci mbir mi. tey nag la ñu am ñetti weer 2 mars 2020 ba 2 juin 2020 ñetti weer yoo xamante ne ci ndigal ak orientation wu président de la république taxaw nañ doxal xeex bi xamante ne moom la ñuy xeex ci Covid 19 bi noo xamante ne day mën nañ jàpp ne nu mucc ayib la parce que lépp loo xamante ne rek waroon nañ ko ci def taxawe nañ ko. li ñu mën a tënk muy ponk yoo xamante ne yu ñu mën a jàpp la. mooy ci ñetti weer yi test yi ñu def toll na ci boo koy xaymee fukki junne test ci fukki junne yooyu ñeenti junne ak ñaar fukk ak benn ñoom ñoo ci positif boo koy xayma ñaar fukki test yi yoo jël rekk juróom-ñaar moo ci positif loolu nag am na lu mu mën a jàngale li ñu jàpp tam mooy ba ñu commencé ba léegi ci ñeenti junne ak ñaar fukk benn yi am feebar bi ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn fukk ak ñaar wér nañ ci lu ñu mën a jàpp doon mooy ñaar fukk yoo jël rekk te ñu amoon feebar bi juróom fukk ak ñett yi wér nañ ba dellu seen kër muy loo xamante ne tam mën nañ ci jàng taxawaayu suñu service yi xamante ne ñoom ñoo yor prise en charge bi jàpp nañ tam ne ñeent fukk ak juróomi patient génn nañ ci àdduna loolu nag mooy wane ne ñaar fukki patient yu am feebar bu nekk mën nañu wax ne benn bi moo génn àdduna loolu itam ñi ngi jàng ne Sénégal performance boobu mu am foofu nekk na performance boo xamante ne boo ko méngalee li am Afrique ak li am ci àdduna bi wane ne quand même taxawaayu nguur gi ci wàllu feebar boobu jàpp nañ ne ci réew mi yépp tam ñaar fukk ak juróom-ñaari site fu ñuy toppatoo suñu maladie la ñu fa ubbi li ñu leen jox noonu ci ay indicateur pour ngeen xam suñu taxawaay naka la tëdde léegi nag li ñu mën a seetlu mooy que ne ba ñu commencé mbir mi ba léegi nombre de cas yi première semaine bi ba 11e semaine bi daf doon yéeg 11e semaine bi nag la ñu toll foo xamante ne am nañ juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk benn cas mën nañ jàpp ne mooy semaine bi ñu ëpp ay cas yu ñu am. tegu nañ ci ñu ngi seetlu ne xayma boobu day wàcc ñu ngi ñaan suñu borom wàcc boobu mu continuer mais li ñu mën a jàpp. mooy que am nañ espoir que ne 11e semaine boobu ñu amoon juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn yi mooy li ñuy wax semaine pic bi xamante ne moom lañu ëpp lu ñu am ay cas. loolu mais wàcc boobu ñu leen wax bu mu tax nag ñu ne dañuy yox-yoxal walla ñu wàññi rigueur bi ñu ngi demandé ñu yokk bu baax surtout lépp lu jëm ci masque yi lépp lu jëm ci mesure barrière yi ak lépp lu jëm ci taxawaay bi
pour que donc ñu mën a téye Covid-19 bi mu bañ a faagagal suñu réew taxawaay boobu nag dafa war a gën a tar ci Dakar parce que li ñu seetlu mooy ñaar fukki kaay yoo jël ci réew mi juróom-ñaar fukk ak juróom yi ci région de Dakar lañ nekk particulièrement nag ci département de Dakar bi xamante ne ñaar fukki kaay yoo jël ci réew mi yépp juróom fukk yi ak juróom benn ci département de Dakar la nekk bon dëkk ci 19 communes yi xamante ne ñoo nekk ci département de Dakar situation boobu nag daf ñu war a jàngal ñu am beneen taxawaay bi ñu ci am sama service technique yi parce que samedi ñoom danañu ñëw defal ñu une évaluation technique bu wér danañ gën a expliquer taxawaay boobu lan moo ko lal mais lañ ci mën a jukki rek mooy que ne danañu gën a jox mbiri communauté yi ñu xamante ne ñoom ñoo nekk à la base ñu gën a taxaw mais aussi danañu gën a toppatoo mag ñi xamante ne dafa am feebar beneen bu ñu àndal taxaw tam pour lépp loo xamante ne war na ci rek ci geste barrière ñu am pas-pas bu wóor pour que virus bi arrêté circulation ci Dakar maa ngi nag avant may jox kàddu sama naataango yi jox leen. mbas mi bi mu duggsee ci réew mi depuis le 2 mars président de la République daf ci jël ay mesures yu am solo benn bi bu njëkk bi moo doon mu proclamer état d'urgence wax ne également nañ def couvre-feu maanaam tere génn beeg doxantu bi bu 20 heures jotee ba 6 heures du matin man en tant que ministre de l'intérieur yeneen mesures yëpp man maa ko doon jël pour fexe ba loolu président bëgg muy rythme progression maladie bi bu mu gaaw bu fekkente ne mënuñu ko arrêter loolu moo taxoon ñu tere woon lépp lu jëm ci manifestation wala rassemblement tere woon également ñuy jaay ci débit de boisson yi ci marché yi ci terrain de sport yi ci lieu de culte yi maanaam fépp fi nga xam ne fii nit ñi dañ fa daan nekk di dajale di jaamu yàlla obligation également di takk masque bokkoon aussi ci mesures yi ñu jëloon suma collègue ministre des transports jëloon également ay mesures yu jëm ci transport bi nga xamee ni bii assemblée nationale jox na président benn loi d'habilitation maanaam mu jox ko possibilité mu jël ay ordonnance président defoon na prorogation état d'urgence bi le 3 avril le 3 mai ak le 29 mai mooy bi ci mujj bi nga xamee ni bii président wax na ak askan wi le 11 mai mu jëloon ay mesures pour ñu oyofal restriction yi nga xam ne yi defoon nañ ko ci bu ci njëkkoon moo doon mu ne nañ jël couvre-feu bi décalé ko ci ñaari waxtu yéegal ko 21 heures wàcce ko 5 heures du matin ñu ubbiwaat marché yi pour juróom benn fan ci semaine bi mu ne woon aussi permettre na luuma yi ñu reprendre ko également bërëb yi nit ñi daan daje pour def seen di jaamu ñu ubbiwaat ko waaye respecter également mesures yi nga xam ne yi moom la war a ànd ak fonctionnement restaurant yi également mu ne woon nañ ci commencer déjà réfléchir waaye ñu respecter mesures barrières yi transport bi nga xam ne bi également mooy dem bi ak dikk bi ñu xalaat ci déjà pour travailleurs yi nga xam ne dañuy dem ci àll bi pour préparer nawet bi décision yooyu nag président jëloon am na solo lool boobu ba léegi nag ñu ngi ciy xalaat di ci waxtaan ak acteurs yi moo tax bés ni ki tey danañ jël décision pour yombalal dem bi ak dikk bi maanaam tere bi ñu ci daan def ci réew mi yëpp danañ ko bàyyi nit ñi danañ mën a dem danañ mën a dikk waaye danañ yëkkati aussi couvre-feu bi léegi au lieu muy tàmbali 21 heures 23 heures maanaam 11 heures ci guddi lay tàmbali ba 5 heures du matin gare routière yi danañ reprendre pour transport urbain ak transport interurbain waaye gannaaw couvre-feu bi am na ba léegi am na waxtu boo xam ne bii ministre des transports dana ci waxtaan ak gare routière yi pour que surtout interurbain yi pour que ñu mën a tëj gare routière yi réunion yi nga xam ne aussi tere woon nañ ko ci endroit public yi ak privé danañ ko reprendre restaurant yi également danañ reprendre
salle de sport yi aussi danañ permettre ci salle de sport yi nit ñi di def seen activité ci casino yi ñoom aussi danañ am mesure d'assouplissement yi waaye danañ respecter également distanciation yi ak mesure